xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ci mbirum immigration clandestin bi ci États-Unis sénégalais ya fa nekk ñoom ñi nag daal ñu ngi di alerter bu baax a baax wala sax Sénégal kon boog mi ngi alerter ak di informer citoyens sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk jamono ji kon ca fa nga xam ne moo di États-Unis ginnaaw nag am nouvelle bu bees boo xam nag dañuy rek indi lu ñuy xool restriction ci réewum États-Unis ci mbir moom nag daal nga xam daan nay xew kon muy nekk ab politique migratoire bu am ci États-Unis autorité sénégalais yi nag daal ñi ngi woote sénégalais yi kon ñu daal di gën a am ab vigilance bu baax a baax ci ginnaaw nag bi nga xam ne ab communiqué lañ daal def daal koy diviser samedi 14 juin muy fukki fan ak ñeent ci weeru juin le ministre de l'intégration africain et des affaires étrangères Yacine Fall daal dinay sensibiliser kon sénégalais yi nekk foofee di dund ci réewum États-Unis waaye nag daal di wax ni sax sénégalais yi nga xam ne tamit ñoom ñi dañ faa bëgg daal di dem message bi nag daal mi ngi wax ci jamono boo xamee ne ab contexte la boo xam nag ñu ngi renforcer contrôle yi ñuy amal ci nit ñi nga xam ni nag daal ñoom ñoo fa daal di nekk ñoo xam ni dëkk ñu fa maanaam da kon contrôle migratoire bi. ba tey loolee mi ngi xew ci jamono ji nga xam ne nag mooy jamonoy administration Trump ci ay mesures yu bare bari nag ñu daal di koy jël yoo xam nag mën nañu wax ne jamono ji kon daal jël nañ ay dispositions yoo xam nag daal ay sanctions administratives contre ay nit yoo xam nag daal dañ faa nekk en situation irrégulière maanaam daal dugg fa ci duggin woo xam nag jaarul yoon ñooñu nag daal waaye tamit bokk na ci tamit tere daal lenn ci ay réew ñu daal di dugg nag ci boobu lem réew wala sax ay nit loolu nag daal nit koo xam ne am na casier judiciaire wala sax daal koo xam ni bëgg na tamit daal di mën a delluwaat ci réewam maanaam kon daal daal di mën a delluwaat ci réewam ci loo xam ne nag daal volontaire lay doon loolu kon daal ñoom ñi dinañ leen jàppale ci application bu ñuy wax GBP One mobile ci loolu ci lañ koy jaaralee ba tey daal kon États-Unis ginnaaw bi nga xamee ne daan ne tànn ay réew yu bari ngir tele leen ñu dugg ci réewam am na yeneen 36 pays nag yoo xam tuddaan nañ leen Sénégal daal ci bokk ministre bi nag daal ba tey mi ngi insisté bu baax a baax daal ngir nag daal ñu daal di vérifier bu baax a baax valider visa yi nga xam ne daan nañ koy am waaye tamit respecté durée bi nga xam ne nag moom leen autorisé ci séjour bi nga xam ne nag daal moom lañ fa war a am loolu nag daal ñoom ñi nga xam ne yor wàllum diplomatie réew mi loolu lañ daal di xamle ngir nag daal lépp lu jëm ci wàllum information wala assistant mën nañ rek daal di jege bu baax a baax service yi nga xam ne kon ñoo yor wàllum diplomatie bi ci réewum Sénégal affaire Azer ak PAO Thierno Alassane Sall daan nay interpellé le ministre des finances ci ab question boo xam ne daan na koy bind Matam ak nit koo xam ne daan nañ ñàkk bakkanam ak beneen nit boo xam ne nag daal daan na ciy jëlee ab gaañu ginnaaw ab bâtiment bu daanu boo xam ne dañoo nekkoon di ko toj ab drame bu xew fu ñuy wax Bukki Jaawe localité bu nekk ci département de Matam loolu mi ngi xew samedi ginnaaw bi nga xam ne midi daan nay jot wala sax ginnaaw midi ba jàpp 18h ab bâtiment boo xam ne nag daal dafa nekkoon en démolition maanaam kon dañoo nekkoon di ko toj ak yooyu daal moo daal daan ca quartier de Ndar loolu nag daal moo daal tax kon ak nit daal ci jëlee ab gaañu bu metti loolu waaye tamit am nit koo xam ni daan na ci ñàkk bakkanam ñaari victime yooyu nag daal ñoom ñaar ñi ñëpp nationalité malien lañ ñoom ñaar ñi kon daal ñi ngi am entre 40 ans ki nga xam ne moo di Seydi Traoré ay atam ci 40 ans la toll moom mii nag daal moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ay gaañ-gaañ yu mu am ginnaaw ba nag daal keneen ci di wéeturu Moussa Sow ay atam toll ci 37 ans moom mii nag daal mbir mi daan na koy gaañ ci ginnaaw gi bu baax a baax mu daal di amee sax la ñuy wax traumatisme lombaire waaye daan nañ ko évacué ca centre hospitalier régional de Ourossogui ci source yi nga xam ne nag daal mooy ay sources sécuritaires yoo xam ni journal Libération daan na koy jot ab enquête nag daan nañ koy tijji ngir mën a xam lan moo waral boobu le mbir daal di xew ci Sédhiou ab adolescent moom mii nag daal mën nañu wax ni moo daal di ñàkk bakkanam ci ay mbir yu doy waar lool wala sax ci anam yu doy waar lool ginnaaw bi nga xamee ne nag daal ab xale booy atam toll ci fukki at ak juróom moom mii nag daal mën nañu wax ni moo daal di ñàkk bakkanam nekk nag am mbir mu doy waar lool mi ngi xew ginnaaw bi nga xamee ne rek midi daal nay tegal maanaam kon daal bi 18h jotee ba tey loolu mi ngi xew 14 juillet témoignage nag yi nga xam ne daal nañ koy am presse Afrique xale bu góor bi nag daal dafa demoon ngir daal di dagg ay mango ak ay xaritam yi daal ci yoon bi nag daal ci la daal taw bu métti daal di am ci loolu yi daal ci la daal taxaw kon ngir yéeg ci kaw ak garab ngir nag daal di ramasser li nga xam ne moo di ay fruits maanaam daal ay mango ak ay màdd ak yu ni mel waaye nag ci jamono boobee nag daal ab éclair daal nay frappé li nga xam ne kon moo di foofee ci la jaare daal di daanu daal di ñàkk bakkanam délit d'offense au chef d'État Mamadou Seck plaidé pour l'abrogation de cette disposition maanaam kon délit bi nga xam ni nekk na ci suñu constitution ngir lu ñuy wax mbirum offense au chef d'État Mamadou Seck mi daal mi ngi sàkku ñu daal di koy dindi
politologue la moom Mamadou Seck mi waaye tamit nekk président de la commission processus électoral di dialogue national daan nay prononcé wu dimanche ci mbirum nag daal ñu daal di dindi ñu daal di abrogé kon daal délit d'offense au chef d'état bi moom mii nag daal mi ngi ko waxee ci micro grande jury bu RFM waaye nag daal moom mii mu wax ne daal ba tey procureur bi nga xam nag daal nen nag daal kon li mu bind mooy tel que c'est parti le procureur risque d'avoir des tournis si cette question est brandie à chaque fois on ne sait pas où cela peut amener loolu kon la day xamle ba tey daal moom mii daal nay pointé nag ay risques yoo xam nag mën na cee am ci infraction boobee nag daal ngir ay citoyens yu bëree bëri mu nekk nag disposition boo xam ni jàpp nañ nag daal mbir moomee dañ koo def rek ngir nag daal di noppiloo ay nit yoo xam ni dañuy critiquer ak yu ni mel moo xam mu nekk opposant wala activiste wala sax ab simple internaute mu nekk nag jugé boo xam ni bokk na ci point yi gën a sensible jamono ji ci dialogue national bi nga xam ni doon nañ ko daal di amal mu nekk nag ab waxtaan bu amoon solo lool ci diggante opposition bi ak pouvoir bi waaye nag daal mën nañu wax ni kon ku nekk mi ngi yëkkat ay xalaatam ak ay kàddoom di wax ci boobu la mbir ci mbirum nag li ñuy wax offense au chef d'état waaye daal ñu bari kon dañoo gis ni dañoo war a dindi boobu lépp dispositif rawatina ñu bokk ci wàllu opposition bi waaye nag lenn ci ñi nga xam ne ñoo di ñu nekk ci pouvoir bi ñoom ñi d'accorduñ benn yoon nag ñu daal dindi boobu la mbir kon daal ci dialogue bi loolu yi bokk na ci point yi nga xam ni kon opposition bi ak pouvoir bi d'accorduñ ci benn yoon chef d'état bi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci suba daan nay dalal son excellence Tété Antonio nekk ministre des relations extérieures de la République d'Angola kon daal ministre des relations extérieures bu République d'Angola moom mi nag daal ki nga xam ne moo di João Lourenço président de la République d'Angola moom moo ko yónni woon kon ci réewum Sénégal moom mi nga xam sa jamono ji moom mooy président en exercice de l'Union africaine ñoo amoon nag ay échanges yu am solo lool daal di ngir mën a renforcer suñu ay relations bilatérales waaye tamit daal ci ay enjeux stratégiques ay intérêts yoo xam ni dañ ko bokk yu ñu war a waxtaanee yu am solo projet en appel entre Guy Marius Sagna ak général Moussa Fall verdict bi daan nay daanu chambre correctionnelle daan nay joxe ab verdict alterné fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin atum 2025 ci li dox ci diggante opposant activiste député bii di Guy Marius Sagna wala sax li dox ci diggante activiste député bii di Guy Marius Sagna ne ak ancien haut commandant de la gendarmerie nationale le général Moussa Fall moom mii daal ñu daal koy condamné woon première instance à 3 mois de prison avec sursis ak daal ab amende boo xam ne daf ko waroon a amende bi toll ci 200 000 francs CFA ginnaaw nag bi mu defee fukki fan en détention moom Guy Marius Sagna mii nag daal dafa defoon ab appel ci décision boobee nag daal moom mii nag cour d'appel nag daan nay jël ab dogal ci boobu leen mbir moom nag jugement boobee nga xam daan nay amoon ñu daal di koy prononcé woon daan nañ ci jël nag beneen dogal ci mbirum Guy Marius Sagna jamono ji kon daal mën nañu wax ne daan nañu koy seetal ba mu set wi ci tribunal bi daal koy déclaré non coupable yi nga xam ne nag moom lañ ko doon toppee réaction bi nga xam moom la Guy Marius Sagna daal di def daal nay rafetlu bu baax a baax dogal bi nga xam ne àttekat daal na koy jël waaye nag daal di rendre hommage am ay avocat am daal ni maa ngi rendre hommage maître Khoureychi Ba mi nga xam ne nag daal moom moo daal défendre ci première instance mu nekk nag ab décision boo xam ni justice daal na koy jël ginnaaw waaye aussi di rendre hommage bu baax a baax aussi pësum ki nga xam ne nag ab ci géant la ci barreau sénégalais maanaam daal nit ku màgg la kon ci barreau bu sénégalais kon daal Guy Marius Sagna mi ngi noonu daan nay am ndam ci kanamu général Moussa Fall ginnaaw projet bi nga xam ne dafa nekkoon en appel di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen